di am mbégte bu baax ci li ñu accomplir tout de suite muy suñu devoir citoyen ma am firnde ne li ñu fi wax yëpp ak engagement bi ñu am yëpp yéene bi mooy kenn ku nekk ci ñun participer ci lu tabax réew mi ci lu transformer Sénégal ma lancer message à l'endroit des acteurs politiques ñun ñëpp benn yéene rek la ñu am mooy defar Sénégal ku ci nekk yéeneem ak xalaatam mooy defar Sénégal ku ko ci jël mu yàqu sa loxo surtout ñun ci suñu génération mel na ne génération bu lëmm ñoo échoué kon may sakkuwaat rek ci suma jëmm ju ñàkk solo ji que ñu bàyyi xel sénégalais yi bàyyi xel jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yi ñu ngi koy jànkonteel et aujourd'hui c'est un jour exceptionnel damay wax tout le temps ne bu ñu demee ci élection nekkul moment xëccoo xeex ak xuloo bu ñu ci yeggee ba nga xam ne ñu ngi def suñu devoir citoyen moment de joie la war a nekk parce que ku nekk day wane ne réew mi may na ko possibilité mu participer ci lu doxal Sénégal élection bii nag ñuy tëgg ci dimanche bi dama ciy delluwaat rek élection la boo xam ne bu crucial la parce que dana permettre ñenn ñi yoon bi ñu nekk ñu continuer ko mais dana permettre ñeneen ñi ku ñu mel ni ñun ñu jàpp ne yoon bi baaxul trajectoire bi lu ñu war a corriger la ñu daal di koy mën a def contrôler l'action du gouvernement au niveau de l'Assemblée nationale mais surtout impulser dynamique bi ñu bëgg à travers la cohabitation mais loolu nag pour mu am balaa nga naan naam ne fa il faut jàmm nekk ci réew mi et jàmm jooju ñun ñëpp ñoo ko war a cultiver ma ci profité rek di remercier toute la coalition Sàmm Sa Kàddu pour l'esprit qui a prévalu tout au long de ce compagnonnage ce leadership collaboratif bi nga xam ne développé nañu ko maa ngi leen ci gërëm ñoom ñëpp sans exception ñi bokk ci conférence des leaders mais à la presse vous avez fait un travail extraordinaire dans des conditions parfois extrêmement difficiles mais vous savez que dafa am sacerdoce bu nekk ci seen mbagg et vous êtes en train de réaliser ce travail bi nga xam ne sénégalais yi ñu ngi koy xaar ci yéen kon en définitive li ñuy xaar ci fii ak ngoon mooy combat bi ñu ne sumb nañu ko diggante manipulation ak liggéey combat bi ñu ne sumb nañu ko diggante fen ak dëgg sénégalais yi nag ñooy tranché et incha allahu rabbi lu génn ci urne yi danañu ko nangu lu génne ci urne yi danañu jàpp ne loolu la sénégalais yi jàpp te loolu la sénégalais yi bëgg duñu tee nag ñu continuer liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko doon def di wax rek ne y a beaucoup d'irrégularités yoo xam ne remonté nañu ko un peu partout dans le pays je crois que ñu ngi ci pour corriger ko mais li am solo rek mooy ne ngeen xam ne état d'esprit bi ñu am ci waa Sàmm Sa Kàddu mooy état d'esprit ñu war a gagner élection yi et ñu war a yóbbu réew mi ci beneen virage bu bees ci beneen trajectoire bu am solo maa ngi leen di gërëm di